asalaamaaleykum asalaamaaleykum maa leen di fay di nuyu mbokk jullit yi ak mbokk taalibe yi ak képp koo xamante ne mu ngi ñuy seetaan travers ci site bi quoi waaw. vraiment ñu dégg démb beneen scandale ba tudd ci cité mixta di ay xale yu ndaw fi doy wër appartement doon jëf ay jëf yoo xamante ne que Sénégal bi yëpp ko ñaawlu ba tey yoon teg leen loxo yi ni dem cité mixta daf mel ni mbir mi naqari na leen tout le temps cité mixta tout le temps cité mixta waaw loolu dinaa ci sawar a wax parce que vraiment mais avant tout di profité waale occasion ci julli gi ñu jóge di baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak di ñaan yàlla yàlla defal ñu jàmm ak sutura gu sax dàq yàlla musal ñu ci pexe noonu defal ñu daal lépp loo xamante ne daal mooy suñu mébét waaw loolu soo ma ci laajee dinaa ci sawar tontu parce que vraiment yaakaar naa presque ay 6 ans mu ngi nii ma dëkk ci cité bi te man it bi may ñëw fii dama doon ñëw des fois di noppalu wala ànd ak ay suma yenn xarit ba fare yàlla ma dem ba séq fekk ay nit yu baax jàmm ma ñëw ma dëkk fi gis naa nag vidéo yi rafetlu wuñ ko mais nag duma wax fan la ak fan la ak fan la parce que tamit bugguma tooñ wala dugg ci loo xamante ne waruma cee dugg mais man leer na ma leer yàlla vidéo yooyu noonu du fii parce que fii appartement mixa yi appartement yëpp daanaka ñoo nduroo xàmmee nañ maanaam entrée salon yi ni mu mel ñun suñu appartement yi boo duggee dafa am salon bi ngay njëkk a jot doog ci teg appartement yi boo ci teg chambre yi néeg yi sax bokkul comprendre nga police nag def na liggéeyam ba xam nañ ñan la ak fan lañ ko defee duma ne fii la ak fee la di tooñ non non du cité bi non non du image cité bi mais ci jour Korité di profité waale occasion di nuyu waa police parcelle bu baax ak waa Mœurs parce que tamit mixa day gox boo xamante ne maanaam niñ ko tabaxee dafa rafet ba jéggi dayoo parce que am nañ piscine am nañ jardin bu yaatu boo xamante ne nit ku nekk dina bëgg di def sinap wala di def photo bu rafet pour dugal ko soit que ci Facebook am wala ci leneen ñu bëri looloo tax ñuy préférer di jóge feneen di ñëw fii di fi nekk mais nit yëpp bokkuñu bëgg-bëgg li tax ñu ñëw fii nii am na ñoo xamante ne dañoo ñëw ngir def lu baax am na ñoo xamante dañoo ñëw ngir def lu bon fii tamit suñuy yaay yu baax ñoo fi dëkk ñoo xamante ne dañ fi nekk ak seeni doom mais jour Korité am na ay xale yoo xamante ne jàpp nañ leen am na xale yoo xam ne dañ ñëwoon di ñaan si ndéwélen xam nga wala di seet seen yenn mbokk yu nekk fii ñu ama ak ñoom ak problème loolu dama koy avouer dama koy nangu mais vidéo bi nga xamante ne moom la Sénégal ñëpp wax dëgg yàlla di wax loolu moom man du ma bëgg lu neex nit wala di défendre qui que ce soit bay jël di wax loo xamante ne maîtriser wu ma ko. waaw du ma ne waaw du ma ne nag du fi am parce que tamit loolu fépp lay am xëy na nag mixa ak ni mu weexee xam nga moo tax dafa weex donc lu ñuy wax rek dañ naan mixa mais daal vidéo bii di daal nga xamante ne actuellement moo lëmbe dëkk bi ñëpp di ko ñaawlu wax dëgg yàlla loolu du cité mixa quoi. pourquoi ñu ciblé mixta dëkkuwaay bi ci côté boobu dafa yomb le appartement wala ci dafa bari wala qu'est-ce qui se passe exactement waaw comme loolu du mooy li ma lay wax du mixa rek moo am appartement meublé wala leneen parce que benn fii mixa duñ fi loué anniversaire fii bañ na ko ba ñun sax ñun ñi nga xam ne dañ fi dëkk laa lay wax nii suñuy ngénte amul musique amul tëgg tama amul dara parce que résidence la quoi te tamit àqu dëkkandoo dañ ko war a sàmm fii benn ñun ñooy gis loo xamante ne naka sudul noonu ñu woo waa police parcelle ne leen carrément gis nañ fii lii ak lii ak lii parce que tamit gox bi suñu gox la ñun ñooy ndaw yi maire yi amaana am na yu bëri loo xamante ne ñun suñ ko jàppalewul délégué de quartier bi wala jàppale police pour yenn ñi nga xamante ne mineurs yi fii ñëw wala naka sudul noonu kenn du ko def bu njëkk ba nag
maanaam dañ doon bërinte kersa suñu biir wala di bañ ay réero wala dara, mais toog nañ ñun ñëpp ñu waxtaan, ñu trouver terrain d'entente, wax leen carrément lii ak lii ak lii duñu tere kenn mu liggéey ci appartement meublé yi, mais tamit nañu xool li gën a rafet ñu di ko def, parce que ñun tamit nekkuñu ci loolu, mais it dañu fi dëkk te tamit bu dul dara suñu image wala des fois sax dañu am ay xarit yoo xam ne dañ leen di wax ñu ngi fii, mais dañuy préférer ñu dem ñu daje feneen wala ñu gisante feneen, te loolu war na mën a ñàkk. est-ce que appartement meublé aussi mën leen ci wut ay solution. waaw solution am na te bientôt incha allahu rabi loolu dinañ ci toog ak délégué de quartier bi, dinañ dem ba police parcelle gisee commissaire bi incha allah, dem tamit ba mërs waxtaan ak ñoom incha allah, ñoom it dinañ ñu gën a yaatal lu bëri te li ñu digal ñu def ko dinañ ko def. dëkk cité mixta ñu bëri xam nga. tout le temps ñu jël yenn yi di ko teg ci waaw ba jàpp ngeen ne que lu am ak lu amul sax dañ naan cité mixta la. bi scandale bi am na yéen waa cité mixta bi ngeen yeewoo. ñu mel leen ci yoon. xam nga ñun ñëpp fii dañu am groupe, am nañ groupe boo xamante ni ñun ndaw yi ak jeunes yi ñëpp ci la ñuy waxtaan. man dama toog ba guddi korité ay 3 heures du matin ma gis ko dugal statut, xam nga ma jël ko dama ko dugal ci biir groupe bi ba pare ŋàññi leen ne leen xool leen lii amu fi, mais jël nañ ko teg ko suñu ndond, parce que ñun ñoo war a xoolaat suñu toogaay. naa la wax dara, fii ñu bëri dëkkuñu fi, am na ñoo xamante ne passage lañ fi def, dañuy ñëw rek pour photo wu wala vidéo bi taxaw ci jardin bi, après dañuy dem seen yoon. léegi nag fi mu toll nii ma ne la ñun jeunes yëpp laa la wax ñi fi dëkk nga xamante ne am na fii am na ñoo xamante ne dañoo jël investir maara day taali pour rek jàppale seen bopp, jàppale tamit jeunes yi nga xamante ne ñoo fi nekk, comprendre nga ku lim da ngay juum. mais li ma la mën a xamal li nga xamante ne loolu laa naqarlu samay morom naqarlu ko ba ñoom it kenn am nañ lu leen metti mais mënuñu taxaw wax ko. man non da bu soobee yàlla man suma wàllu bopp maa jël suma engagement personnel yu bëri dootuñu ko nangooti fii. benn oto bu fiy duggati danañ dem waxtaan ak ñi nga xamante ne ñoom lañ fi bàyyi ñu yor sécurité bi, ñuy laaj seen pièce. kuñ ci gis nga nekk mineur dootoo dugg fii, dugg ak génn bi danañ xool sa carte, te léegi képp koo xamante ne dafa ñëw fii bëgg fi appartement wala dara danañ jël sa pièce photocopie ko, jël sa identification yépp wax la li nga xamante ne ñi nga xamante ne ñooy luwe ne la carrément lii la yoon nangu pour ñu def ko 4 personnes wala 2 personnes wala lii foofu noonu la yem. ma ne lu bëri laa lay wax nii, xam nga coow li bu riir bi xaw ma lëndandooyee coow li day bëri, comprendre nga dañuy wax rek yu bëri daal man damay toog nii rek di dégg, mais du lu ma teg man sama bët man wax dëgg yàlla ak yonent bi damay toog daal di dégg bind nañ lii wala wax nañ lii, mais man du lu ma gis nii jaxran loolu moom sûr et certain quoi. parce que mixa moo weex donc léegi mooy li may wax léegi ku fi jël appartement ci lépp nag bu soobee yàlla gars yi dinañ jël sa filiation yépp ba pare ci contrat bi la nit yi di defal di nga wax lan moo waral sa teewaay fii, dinañ ko bind pour en cas suba lu xew danañ leen kat kii mu ngi nii fiche mu ngi nii, loolu boo yëpp waxtaan nañ ci waaw. léegi coow li xam nga fii appartement yi dañu jàkkaarloo te ku ci nekk da nga fi dëkk ak sa njaboot, ñoom ñooy gis loo xamante ne du yoon wala ñu gis ñaari jaabante bi xaw a bëri dañuy woo délégué de quartier bi
délégué de quartier bi woo police wala ñun ñu woo délégué de quartier bi mais ñun suñu toogoon noppi du ñu wax kenn dara kenn du fi xam dara parce que tamit appartement yoo xam dañ ko tëj ñun ñoo mën a wax lii ak lii ak lii ak lii ñu dem ñu gis ko ñun ñoo leen di informer mais nag xam nga tamit des fois da ngay informer sax bëgg ci lu baax mais gars yi tamit dañuy jël maanaam bëgg seen bosse seen site dugal naka sudul noonu pour nit di ko reprendre mais li ma leen mën a xamal mooy vidéo yii nga xamante ne nit yi mu ngi lëmbee àddina du fii cité Mixa. est-ce que seen délégué de quartier aussi mu ngi jouer pleinement son rôle. waaw suñu délégué de quartier bi mu ngi jouer rôle am wax dëgg yàlla parce que matin midi soir mu ngi ñëw ci jeunes yi di waxtaan ak ñoom mag la comprendre nga des fois di nga bëgg sax mais du lépp maanaam lépp du lépp a mate quoi du lépp a mate même man sax lu ma bëgg defar du lépp laa mën a defar damay jéem rek xam nga wala ma dem ba xamante ne fi nga xamante ne xam naa ne fii laa toll xam nga te bëgguma dépasser les bornes ma yemale ko foofu wax dëgg yàlla waaw ok jërëjëf